jërë ngeen jëf mbokk yi ñu ngi ci grand combat bi journée Thié production mu ngi yemoo ak dimanche 31 décembre 2023 écurie Jaxaaw la ak écurie Moussante Mor Sarr a ngi noonu moo ngemboo ngembulu zone li mu ngi def élévation des genoux Mor Sarr a ngi noonu bu école de lutte Bada Dione di wara Moussante fils de Samba Diaw a ngi noonu di ware école de lutte Samba Diaw di doom ci Samba Diaw bu Waalo Mor Sarr sànni na benn xeer mu tëb ko arbitre baa ngi wax ak ñoom mi ngi leen di wax li làmb nangu ak li mu bañ fils de Samba Diaw bi muy mujj ci hippodrome El Hadj Ndiaw ma code bi digganteem ak Arobas la woon dafa perdre combat ba Mor Sarr bi mu fi mujj digganteem ak Cere Càq la mu perdre combat bi fils de Samba Diaw nag mi ngi bëre si combat revanche par procuration parce que Mor Sarr dafa daan 17 magam Mor Sarr dafa daan ki nga xamante ne dafa war a renverser Mor Sarr moom fils de Samba Diaw parce que lamb daka bàyyi xel maa nga noona moom Mor mel na ni ay bagaasam pareegul joxaat nañ ko ndox ña nga noona mel ni Mor Sarr amul cote combat bi daf koy bëre sans consigne mais war na ko mën parce que ku représenté Thiès drapeau chef de l'État bëre ba tollu fii mag xale yi ci làmb war nga am expérience cote fils toj na ñaari mbuusu ndox mel ni signe yi bokk na mais làmb ji loo ci dégg bu ñu mbapatee làmb ji mën na dàq ci at mi ñaari mbëri mbapat la ñu nga xamante ne nii la ma doon wax laay waxaat bu ku ci saxal xeex mun nga perdre combat bi Mor Sarr fils de Samba Diaw coup d'avant ba jib na dimanche 31 décembre 2023 fii ci hippodrome El Hadj Ndiaw ma Codé Diop muy journée Thié production Mor Sarr à gauche Thiatou Samba Diaw à droite mu ngi ngemboo ngemb fax tojtale ko lu verte Mor Sarr Moussante fils de Samba Diaw école de lutte Samba Diaw bu Jaxaw muy ñaari garde normal ku ci nekk pied gauche nga teg sunu xeexee dina juboo bu ñu bëree dina neex mais li may wax rek lamb la ju nga xamante ne nii ku ni kii ya mën da nga far Mor Sarr fils de Samba Diaw ñanga ca arbitre baa ngi wax ak ñoom ñaara ngi ni teg Mor Sarr fils de Samba Diaw ñanga noona Mor ne woon na caxabal bi munu kaa bañ xam naa li leen di daan arbitre ba atte na woote waat fils de Samba Diaw Mor Sarr ba léegi kon suba Vieux Diallo ma ngay wax ak moom Mor Sarr mel ni lamb ji consigne am na ci lamb bi tegtal la ñaari mbër waadalan ku ci sa gëm-gëm ëpp mën nga perdre combat bi excès de confiance mën na ci perdre loo ku ne ci ñoom ñaar parce que ñoom ñaar ku ci ne da nga fees dell ak bëre ba defe ni yaa dàq bëre ci dëkk bi moo tax fils de Samba Diaw cokkaas na Mor Sarr ni ma ko gisee mel na ni ku ko bëgg a agressé ji waaye Mor du noonu ñi ngi dox latéralement Mor Sarr fils mais fils a ko cadré xaaj boppam ba tolloog moom Mor touché na ko gauche mais dalul Mor Sarr fils de Samba Diaw ñanga ca ñoom ñaar Mor Sarr fils door na jàpp na dëbb na ko sol moom fils sëq na ci geño Mor Sarr sëq na ci geño jàppante nañu ñoom ñaar Mor Sarr fils de Samba Diaw jàppante nañu lan mooy xew ñanga ca fils a ngi door ci faar gi mais Mor sëq na ci geño yo fils jàpp na loxo gauche bi waaye Mor jàpp na ñaari ngemb fils a ngi door ci faar gi fils a ngi door oho lamba ngi ni Mor a ngi koy xar mais foofu xar amu fa yoon Mor Sarr fils de Samba Diaw fils a ngi door fils a ngi door fils a ngi door fils a ngi door fils a ngi koy pompé lii nag boo ko gisee ñaare mbërum bërekat oho la ilaha illallah
fàq na ko door ko tànk pour ngàdd ko caxabal mais Fils dafa yëg loolu bi mu yëgee loolu dafa fitiku caxabal ba jàllul Fils de Samba Diaw Mor Sarr seen combat kenn mënu ko nat nee naa la ñaari bërekat lañ Mor Sarr Fils Fils plaqué na ko oho Mor résisté la ilaha illallah lamba ngi nii ñaari mbër waadalan ku ci yaakaar ne yaa mën nga perdre combat bi gis nga kenn ku ëpp moroomam doole jéewul dara ci combat bi ñaari mbërëntaan lan Mor Sarr Fils de Samba Diaw ñamante nan te góor bala ñu koy yeb ñam ko ñoom ñaar laale nan ku ci ne xam na li sa morom di saf Fils pompé na ko ay coup ci faar yi ba defee ni kattan gi néew na mais bi mu ko laalee placage Mor résisté na pour tour ko ku ci nekk ngi ni teg Mor Sarr Fils de Samba Diaw lambu ju naqaree promo sige Fils de Samba Diaw Mor Sarr kenn amu ci droit def erreur moo tax tekk mënta ñàkk ci seen diggante Mor tuuse na ko léegi Mor Sarr Fils la ila Mor Sarr Fils Mor géew bi dafa commencé lëndëm ci moom wala lu xew Fils a ngi koy xool remise bu jeexal bëre bi la bëgg moom Fils sa waay a ngi koy nappatu parce que coup yooyu muy sànni di joowu saa bu ci dajeeg coup Fils mën na perdre combat bi Mor su ma doon yow damay def tekk maa gën a nekk poids léger combat bi bu tenir à l'usure poids lourd bi la dul arrangé est-ce que waroo tey Mor Sarr Fils la ilaha illallah lambu jaa ngi nii Mor Sarr Fils de Samba Diaw lambu jaa ngi Mor caxabal bi est-ce que daf ko war a imposer Fils de Samba Diaw far force est-ce que warul def leneen fi ñu toll nii ku ci nekk ñoom ñaar am nga ñaari geño ku ci ne war nga mën a songale ci sa morom mais fi ñu toll nii ku ci nekk li nga fournir ci combat bi dafa bëri boo xoolee seen biir yi ku ci ne actuellement da ngaa jàppandu pour récupérer foog ñu récupérer doog a bëree ñoom ñaar mais su ma doonoon Mor Sarr caxabal bi du ma ko forcer ni caxabal rek laa koy daane Fils a ngi sërxal bu sew mi ngi sërxal bu sew bëgg na Mor siggi carrément mu am lim bëgg mais loo ci dégg combat bu naqaree lijjanti la ñaari bërekat lañ Fils buggu ka may fu mu xalaatee parce que Mor bërekat la boo xamante ne nii ci naxante la nu toll ndax Fils da koy nax doon mag mi ndax Mor day dellu ci ni mu daan def xale yi juumloo leen zongule na ko moom Fils la ilaha illallah zongule na ko Mor préparé woon na loolu xaaroon na ko bi mu koy zongule kebale na tànk yi ba pare lang ci kawam ba mu koy tuur mu cëppeelu foofu mais Fils li muy def ànd naa ci dani Mor du xalaate ci ak sam moo tax mu koy énervé ci coup yi bëggul mu xalaat foofu parce que ñi ngi noonu na gaa yi def ndànk bunt yi feeñ day bëri mais Signe de Fatick daf ciy gée bëre yombewul noonu la ilaha illallah Mor Sarr Fils waaw wuure rek ñi ngi noonu Mor Sarr Fils contre attaque Pambay mooy jeexal lamb ji ñaari mbër kaamil lañ Signe de Fatick commencé naa feeñ ku ci ne mën nga déclencher action boo xam ne sa morom a koy terminer ñaga noonu Mor Sarr Fils de Samba Diaw ku ci ëpp condition physique fii lay feeñ li leen dese ñu matal 10 minutes bëriwul
bu fekkee dem nañ mi-temps aussi coach yi mun nañ gagner combat bi parce que laale nañ ku ci ne am na loo wane ci côté fort mais ci côté faible mais ñoom ñi ci géew bi duñ ko gis à 100% loolu la ñuy doyee coach ñi ngi noonu Fils de Samba Diaw waaw Fils lii muy def mooy yoon mbër bu dee bëre bi da kaa wër bu ngeen jàppante te nga gën kaa nekk xale da nga ko war a énervé warul xalaat Mor ci aksam bii bu taxaw bu fi xalaatee mën na fi def lu jeexal bëre bi Mor Sarr Fils ñaari bërekat lañ ñaari bërekat lañ Fils daan na ko Fils de Samba Diaw daan na ko xale daan na Signe de Fatick ko xale daan na Signe de Fatick moo feeñ Signe de Fatick la Mor jàmbaar la déméritowul moom Mor def na lim waroon a def xale daan sport day valoriser xale moo tax bi xale bi conserver boppam am 1000 chance ci combat bi